محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أو نوجو كران فرجول بنتي محمد neena Ceerno kontaan na mbooloo mi yëpp tam kontaan nañ neena taxaw ngeen taxawaay bu dëgër no oɗon nganndi ko oɗon jeewi naka fekkonte ne xam ngeen ne mbir mi seen mbir la yéen a ko moom yàlla moo leen yenn mi on mbaɗi ɗum no feewirta ni defee ngeen ko ni mu gën a baaxee ak ni mu gën a rafetee yàlla yo moƴƴere ngi ñaan yàlla nag yàlla nana leen yàlla fay yiw gila ɗo fuɗɗiɗo maɓɓe ɗo haa to mawɓe maɓɓe nee na nag ñaan bi ak ngërëm gi ak cant gi mi ngi tàmbalee ci yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew tey ak seen kilifa nag yi leen yabal ba yegg ci njiitu réew mi goto fof ɗo tolni e golle mum ɗo ku nekk fa mu toll ci liggéeyam bi yàlla waɗan ɗum heen denka mi ngi ñaan yàlla na ko ci yàlla defal kaaraange waɗanamo heen ɓeydaare yàlla defal borom tam yokkute jaahi rasulillahi ci daraja yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama ceerno weltima dental ngal fof nee na ceerno bég na bu baax a baax mbooloo bi fi teew yëpp tam bég nañ tam bu baax a baax yàlla ɓeydan ɓe moƴƴere ngi ñaan yàlla na leen yàlla yokkal yiw ɓeydanaɓe sembe e hattan yàlla yokkal leen doole yokkal leen kattan ɓeyda hoolaare yàlla tam yokku kóolute bi hakkude maɓɓe e waɗɓe ɓe ɗo seen diggante ak seen kilifa yi leen fi teg yàlla yokku confiance ak kóolute seen diggante yàlla waɗan no jaati ngi ñaan yàlla nañu yàlla defal noonu ci daraja yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam almuudo noon kañum ko joom gantu tan nee na taalube nag borom ngant la kala ko jiiɗon e amen lépp loo leen gis ci ñun ngandon ko almuudo tan way noon ngeen xam mbiru taalube rek moo mel noonu eyi kono noon waaye nag alhamdulillahi rabbil alamina menen e mon fof ndendi anniya gooto ñun ak yéen yëpp ñoo bokk benn yéene bi haaju men tan koko moƴƴata ko nee na ñun ñëpp ñun ak yéen yëpp suñu aajo rek mooy lu baaxal mbir mi ko waɗata kisal ko lii indi jàmm indi mucc ko welata Allah ene laaɗum la nga xam ne dina neex yàlla di neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wela Cheikh Ahmed Tidiane wela Ceerno lii neex suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu loo xam ne tam dina neex Ceerno wela julɓe fof luy neex jullit yi yëpp yo Allah yoɓ moƴƴere ñu ñaan yàlla leen yàlla fay yiw Ceerno weltima Ceerno kontaan na bu baax a baax so faye duwaade tan nee na su Ceerno jubloo ci ñaan bi rek goto fof yo anniyo haaju nekk ci yéen ak ñun ñëpp na yéene mbooloom aajoom yëpp inchallahu taala Ceerno nee na yàlla nañu yàlla nangul Ceerno nee na nag kontaan na bu baax a baax nee na comme que amuñu kàddu xamuñu kàddu bu ëpp kàddu mbégte ne kontaan nañ nee na kon nag bég nañ te kontaan nañ nee na tam am nañ ci yàlla tam yaakaar bu baax a baax insha allahu taala nee na wa amma moom nag nee na moom Ahmed Tidiane Ceerno la tudd nee na moom taalube la du sëriñ nee na waxul ne sëriñ la de nee na waxul ne sëriñ la de nee na moom la mu wax boppam mooy taalube la taalube Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu nee na ka nga xam ne nag moo sañ ci dëkk bi kooku mooy Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhamed Saïd radiyallahu taala anhu nee na kooku taalube Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu moom nag moo sañ ci dëkk bi nee na moom sañcul dëkk bi nee na moom taalube Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu taalube Cheikh Alhaaj Mouhamed Saïd radiyallahu taala anhu ndeeƴen seeɗa neew naka fekkonte ne Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhamed Saïd moom la gisee liggéeyu islam bii mu nekk kooku nañ gisee liggéeyu islam bii ñu nekk moom nañ ko gisee
dañoo yeewu rek fekk ko ci liggéeyu islam bii moom Ceerno Cheikh Alhaaj Mahamad Saïd nee na nit ki nag la mu xam la mu judd ci moom yeewu ci moom loolu rek lay topp ñu ñaan yàlla nag yàlla nañu yàlla dimbali Muhammadu Siraaja mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njooke Ahmada